Auzubillahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Daaru Salaam si faafu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu waay ma nekk rek ñoo leen di ziar leen ñaanal defaru àddina ak alaxira. ba léegi di wax ne Daaru Salaam si faafu dana seet ñi koy laaj dana seet loo seetee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo ma dem defe jugo nga dem defe jugo en même temps Daaru Salaam si faafu tamit dana defar ay ndomb yoo xam ne day dox ci bayre ak kaaraange. te day ñëw ci lu gàtt ci njëriñu suuratu yaasin ak gura. boo ko mënee da ngay toog benn place nga jàpp ba sell nga jàng suuratu yaasin ñeent fukki yoon ak benn fekk nga am ñeent fukki gura yu weex ak benn nga jël gura ga def ko ci biir ñaan sa soxla nga tëflu ko ca ñeent fukki yaasin yooyu nga jàng ca ndox maak wala da nga jël ndox wut ñeent fukki doomi gura ak benn yu weex nga def ko ci biir ndox ma toog nag tiim ndox ma di jàng suuratu yaasin ba mu ñeent fukki yoon ak benn saa boo jàngee benn suuratu yaasin nga tëflu ko ca ndox ma ñaan sa soxla ba ñeent fukki yaasin yi amat ak benn. loolu lu gaaw la ci xaajo la lu gaaw la ci ubbi doomu aadama bi tamit nag ba pare nga sangoo ndox ma nga jël gura ga nga saraxe ko ba pare da ngay sangoo ndox ma nga jël gura ga nga saraxe ko. kon ma baamtuwaat ko da ngay toog benn jataay jël ñeent fukki gura def ko ci biir ndox jàng suuratu yaasin ñeent fukki yoon ak benn def ko ci biir ndox ma tufli ko ci biir ndox ma ñaan sa mboolem xaajo ba pare nga jël ndox ma nga sangoo ko boo sangoo ndox ma pare nga génn gura ga saraxe ko. kon ñoo ngi lay ñaan jàmm gudd woon wér xewal yaa defal àddina ak alaaxira. auzu billaahi mina seytaani rajiim. bismillaahi rahmaani rahiim.